ok internet yi nga xam ni yéenay seetaan NG TV ñu ngi leen di nuyu di leen wax ngeen dal ak jàmm abonné leen suñu chaîne activé cloche bi ndax vidéo bu ñu dugal ngeen mën koo gaaw jot lu soxal mbirum Ousmane Sonko moom mi njiital Pastef moom nag ni ki fan yëpp mi ngi ci kaso bi fële ca kaso ba si bi xotaan ginnaaw buñ ko tegee loxo moom nag ku lu soxal mbirum Ousmane Sonko nag ki nga xam ne moo di El Malick Ndiaye nekkoon secrétaire général parti bi di Pastef ginnaaw bi nga xam ni ministre bi génn na décret kenn daal parti boobu tas nañ ko moom El Malick Ndiaye daal dinay xamle daal ci benn tweet bu mu def xamle na ni li nga xamante ni moo di grève de la faim bu Ousmane Sonko bi am na ñu lay gëm leen ni Ousmane Sonko mi ngi lekk di naan waaye ba léegi Ousmane Sonko mi ngi ci grève de la faim naka noonu tamit mbooleem ñin jàpp can bokk ci ñoom tamit ñi ngi amal li nga xam ne moo di grève de la faim ku ci mel ni Fadilou Keita Diop Taïf Hannibal Djim Nit Dof Cheikh Bara Ndiaye Abdoulaye Touré ak mbooleem otage ñi nga xam ak mbooleem otage politique yi nga xamante ni jàpp nañ leen can bokk ci parti bi di Pastef wala farandoo Ousmane Sonko ñoom ñëpp ñi ngi ci grève de la faim ki xam ne loolu nag moo di El Malick Ndiaye